أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي bokki bàyyi xel seen jataayu koor asalaamaaleykum wa rahmatullah nu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ñaan subhaanahu wa taala boole nu ko dellu si nañu beneen yoon ci seen jataayu koor xanaa nu jéglu leen fan yi dafa mel dañoo xawoon a soj lool jéglu leen fan yi ñuy rëcc waaye noo ngi woon ci attay koore waaye da ngeen ñi teg suñ baaram daan ñëwaat daan ci dellusiwaat incha allah niñ ko defe woon daaw àndoon ak yéen ci xasida noonu lañ ko fas yéene defaat daaw àndoon na nag yéen ci xasida ak paasal la si tey nu bëgg a ànd ak yéen ci xasida gii ñuy tuddee faydul aniyil mu'ni su ko defee moom téere bi di faydul anil mu'ni lim leeral ci pas-pas yi nga xam ne jullit daf ko war a am waaye itam limu atte ci ay wax yoo xam ni yu tasaaroo woon lañu borom xam-xam yi ñii dañ ko gisee ne ñee gise ko ne sëriñ mi ñëw leeral ko ci téere bi ba yow mi nga xam ni yaay ab jullit te bëgg pas-pas bu sell soo ko jàngee da nga xam fa nga ciy féete ci weranteeg borom xam-xam yi téere boobu moo nekk nii di faydul aniyil mu'ni ñu fas yéene koo ànd ak yéen su ko defee nu fas yéene ko sukkandikoo ci suñu njàngaleem sëriñ oustaz Babacar Fall di ñaan sax borom mu guddal aw fanam te yokk ko wér li ëpp ci luñ ci indi itam foofu la ñuy sukkandikoo ci njàngale mu leer mu ñu ko jàngale woon xam naa pirim yi tamit du doon pirim baat rek dem waaye diñ ko fas yéene pirim moo xam ni pirim sara lay doon incha allahu taala su ko dee ñu ñaan suñu borom mu guddal fanam te yokk ko wér te yokk ko xam-xamam te barkeel xam-xamam barkeel yënguteem yëpp ak Cheikhul Khadim su ko defee tamit nu ñaan suñu borom bayit yii ak wesar wi lépp di ngërëmal Sëriñ Tuubaa araf yi di ngërëmal Sëriñ Tuubaa maaska yi di ngërëmal Sëriñ Tuubaa ak itam tomb yi ak mboole seen yàlla nañ ci làqee lu ñu toll ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa insha allahu taala muy téere boo xam ne tamit tax koo gudd waaye nag pas-pas lay jàngale pas-pas mooy li yéegi jaam bi wala muy yéegi jëf ngir mu yegg ci suñu borom bépp jëf jot la ko lal sellul du àgg ci suñu borom subhanahu wa taala loola waral ñuy delloo nit ki julli di ko delloo yennati jaamu yàlla yi ndax pas-pas boo xam ni pas-pas ba ko lal dafa sellul pas-pas mooy fondement bi nga xamante ni bépp tabax bu ko amut du taxaw moo tax sëriñ bi def ci taalif ay téere yu bari ci wàllu pas-pas bii di faydul aniyil mu'ni bi laata sax ñuy dugg ci biir li mu làmboo ci ay atte yees war a gëm mu leeral ko leerali nu jéggi dayo ci wajaba yi rek nga xam ne dana war nga gëm nangam dana war nga gëm nangam dana war nga gëm nangam dana war nga jàpp da nga war nga bàyyi da nga war nga jàpp da nga war nga jàpp loola boo ko doon xool ëpp ni ñaar fukk bokkul ak li mu leeral ci jëmmi suñu borom subhanahu wa taala leeral ko ci jëmmi yonent yi leeral ko itam ci jëmmi alquran leeral ko ci jëmmi barsaq ak yi ci aje leeral ko ci siraat leeral ko itam ci sawara loole kenn xamul nu mu toll waaye tarjumaan ji rek maanaam ñaan na ci ñaan koo xam ni jaroon na maanaam mboole seen daaw jàng xasida gii di faydul anil mu'ni nga góorgóor di ko jàng waaye itam
ku ko munti jàng itam jaroon na nga wecceeku ko garde ko ndax li sëriñ bi ñaan ci fu téere bi nekk, li sëriñ bi ñaan ci fu ñu ubbee téere bi, li sëriñ bi ñaan ci fu ñu jàngalee téere bi. muy téere boo xam ni itam li ci ëpp maanaam ay acte la yoo xam ni yu am solo yoo xam ni mën ngaa fekk téere bee wax ca lee bële wax ca lee moom mu dajale ko fii. waaye itam muy téere boo xamante ni bii maanaam sëriñ bi fàggu na ci bayit yu jëkk yi maanaam luy tax nga maanaam ngay xam ne lii ngërëmal suñu borom la waaye njariñal suñu borom subhanahu wa taala la. waaye itam suñu xuusee da nga ci gën a xam lu leer incha allah. nu fas yéene koo door nag naa bu mënta ñëw bis bu nekkit jëlalee indi ko incha allah muy al faydul ghaniyul mu'ni. faydu moom mooy ay bëbb mooy ay njariñ yuy sotteeku di walwali te fa muy bàyyi ko du fa jeex waaye nag fi mu jëm itam du fa jeex. faydu mooy ay leer yuy baawaan ni du si géeji leer yoo xamante ni bii suñ borom subhanahu wa taala rek xam fa muy jóge dëgg waaye moom képp moo xam fa muy sotti ko dëgg nga xam ne dafay nekk loo xam ne dafay romb jàmbir yu bale ko mu mel ne day tolloog minallahi ilallahi. faydu mooy loo xam ne soo ca lawee lat nga ci suñu borom subhanahu wa taala bu jeex takk. loolu yi dañoon leer bu ñu duggee ci biir waaye tamit faydu yooyu yi ak bëbb yooyu ñuy wax wala leer yooyu leer yi kana alxani yi yàlla mi nga xamante ni bii moom képp moo doylu ci boppam. ndax yàlla subhanahu wa taala moom mooy xani yi pudul moom soxlaal nga ko lépp yow ñàkk nga waaye moom moo am. moom mooy alxani yi nga xam ni ñun ñooy way ñàkk ñi waaye moom mooy way am wi. ñàkk ci jëmm yi moom mu sax ci jëmm dakk ndax ñun suñ jëmm day laatu ab diir képp la am kax diir ñu ko maanaam waaye moom képp moom moo am ci ay melaw yu rafet te taaru amal nu ca képp yooyee nag mën na ko jëlaat ca saasa waaye tamit moom suñ borom subhanahu wa taala moom képp moo doylu am te kenn amulu ko itam waaye moom dong suñu borom subhanahu wa taala mu soxlaalu kenn dara ba ci jëmmi boppam soxlaalu ko dara kuñ soxlaalul jëmmi boppam dara nag doo soxlaal jëmmi keneen dara te yàlla subhanahu wa taala buñ la laajee ne nga jëmmi boppam yi sax soxlaalu ko ngir doylu ci boppam waaye almuuni yàlla képp nag moom mooy maye. yàlla képp ay maye yàlla képp moo mën a fexe ba ab jaam doylu sëkk ba du soxlaal kenn dara kon yàlla mooy aji doylu ji waaye moom mooy aji doyloo ji mu wax ko ci mu tàmbalee ci mubaarakul ibtidaa yi lii luñ barkeel ak tàmbali la ndax téere bi daa tàmbalee rek barkeel mbay munul lihtidaa yi waaye tamit yem nga dafa barke mooy jeexitalam daa doon lu ñu barkeel waaye doon lu ñu nangu waaye doon lu ñu gërëm mooy lu ñu nangu lu ñu gërëm itam waaye sëriñ ñu tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim tudd na sellu buur gi nga xamante ni bii moom rek moom mooy Allah te moom dong la ñu jublu ci faj ay aajo moom la ñëpp jublu ci aajo moom jubluwul kenn arrahman mooy ki nga xamante ni bii lépp lu waay am ci àdduna ci teraanga moo la ko yéene rek jox la ko. arrahim waaye tamit képp ku mucc ëllëg yawmal xiyaam ci yërmandeem jooju képp ci la yërëmee. arrahman mooy xéewal yi ci àdduna arrahim mooy yërëmee ca barsàq mooy xéewal yi nga xam ne moo koy beral jàmm ca barsàq. wasallama yàlla na doole tere allahu yàlla taala kawe na lool ala sayyiduna ca sunu sang wa mawlaana tey sunu kilifa ñun jullit ñëpp turam muhammad walaay turwa wa alihi ak ay ñoñam wa sahbihi ak sahabaam wa sallama tamu doole musal wa barakatam doole taral salaatan mbir muy aji julli wa salaaman te aji sëlmal wala ngeen te aji taral ak doole wóolu wa barakatan te mi aji taral laa tanqati'u gokk
teral goo xam ni wala julli goo xam ni ak sëlmal goo xam ni teraanga joo xam ne lu dog mukk abadan ba faw. allahuma yow yàlla salli yàlla nga dolli taral wasallama te dollee wóolu wa barik te dollee musal ala wala barik te dollee barkeel ala sayyiduna suñu sang ba wa mawlaana tey suñuy kilifa muhammadin muhammad wa alihi ak ay ñoñam wa sahbi ak i sahabaam. wajaal gannaaw loolu yàlla na nga def haza nasmu sama way wi ahaba muy li nga gën a sopp ilayka ci yow min kulli nasmin ci yëpp wayu amin yàlla nga ko defee noonu ya rabbal alamin yow borom mbindee fi ñu ngi jégg lu baax. kon loolu yi mu wax foofu yi loolu waykat ba naan su fa yamoon mu neex kon lii mu wax fii su fa yamoon rek mu doy sëkk. Sëriñ Tuubaa waxoon ne waj'al haza nasmaaba ilayka min kulli nasmin yëpp way wu masan nose wii way yàlla na la gën a réew yàlla fi yow kon day xam nga ni lii ma wax ni su fi yamoon mu neex bu yamoon fii rek mu doy. kon nag téere la bopp bu barkeel a ngi nii bu sakkan a ngi nii bu matalee ngi nii bu sell a ngi nii